mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire femme bi mooy femme bi nga xamante ne dominicain bi bim ko trahiré 6 mois après dominicain bi gaañu ba pare wëlbatiku doon woo turam pour baalu ko àq maa ngi yemoon bi mu naan moom à chaque fois dafa dem ba ragal ndax dafa seetlu ne daal bu ko nit tooñee soit nit ki nekk ci jafe-jafe ba ñëw baalu ko ak wala nit ki ci boppam daa di génn àddina nee na mu dem nag ba tiit ci boppam mu xam ne daal moom am na lu nekk ci moom lu anormal nee na beneen bi aussi mu seetlu ne moom ak papaam malgré papaam am na 23 doom mais nee na maintenant moom moo ci jël papaam nee na papaam dafa am lu mu judduwaale tandis 23 doom bu papaam yépp moom kese moo ci judduwaale comme mandarga bi papaam judduwaale beneen bi aussi mu seetlu 23 doom bu papaam yépp moom kese moo ci xees pecc xonku coy comme ni papaam xeesee xonku coy ba tax na rek mu xam ne moom ak papaam am na benn connexion bu nekk seen biir beneen bi aussi mook papaam dañuy waxtaan lu bëri te à chaque fois mook papa ji bu ñu toogee di waxtaan seen waxtaan dañuy trouver ndoo ay terrain d'entente maanaam daal dañuy bokk ay gis-gis mu xam ne daal kon moom am na lu anormal lu nekkul ci moom beneen bi aussi mu ne mu seetlu it su toogee xalaat nit maanaam bu nekkee say sa xarit mu jékki-jékki rek xelam nekk ci yow nee na bu demee ba ca biir dina fekk danga nekk ci jafe-jafe nee na dund na ko ak ñaari xaritam kenn ki sénégalaise la jamono yi mu nekkee Sénégal yoroon ay butikam fii ci Sénégal nee na dafa jékki-jékki rek xel mi ne yar ci xaritam bi munul toog munul taxaw bu toogee xaritam bi lay gis bu gëmmee xaritam bi lay gis rek nee na mu ne bëreet jóg mu ne man de sama xarit bi ci suba ba léegi daal sama xel mi dafa takk ci moom mënumaa fexe ba fàtte ko xaaral ma jóg xool lu xew nee na mbokku internet di mu jubal kër xaritam bi rek mu fekk xaritam bi nara xaru nee na kon su yéexoon tuuti rek day fekk xarit bi xaru nee na aussi loolu gën ko tiital mu ne moom lan moo tax soit su la xalaatee soit yaa ngi ci jafe-jafe wala soit soxla nga ko nee na imaginer jour boobu bi mu ñëwee fekk xaritam bi di waaj a xaru mu waxtaan ak moom ba xarit bi bàyyi xaru bi booba ndekete yoo lu tax mu yeewu rek xel mi nekk ci xarit bi c'était que pour sauver ko nee na loolu aussi gën ko tiital ndaxte mi ngi ci bàyyi xel depuis ba mu nekkee xale ci exemple bi mu leen joxoon nee na loolu dalaat ko bitim réew aussi ci beneen xaritam boo xamante ne ab nigérian la nee na dafa jékki-jékki tamit bi mu nekkee bitim réew xelam nekk ci xaritam boobu nekk ci xaritam bi nee na rek ba mu yàgg rek mu bàyyi lim doon def mu ne bëreet jóg jubali appartement xarit bi nee na bi mu ñëwee ndekete xarit bi mi ngi ci biir appartement bi di nelaw nee na mu sone xarit bi ubbiwul mais nee na yàlla xiir ko rek mu insister ba xarit bi tijji nee na ndekete yoo su demul woon xarit bi tamit dina deedeegu ñaaw ndax nee na xarit bi kii boobu ñuy branché bitim réew te ndox mu tàng di ci génn nee na raakool bi moo dagg bi mu daggee ndox mi di tuuru di wal di dem ba ci fi nga xamante ne fa la courant bi nekk te nee na xam nga ne courant ak ndox àndul nee na nag bi mu ñëwee bi xel mi nekkee ci xarit bi mu ñëw encore ba ci porte bi sonné xarit bi tijjiwul xam nga mënoon na découragé dem mais nee na moom daal xamul lu ko xiir rek mu ne ilaa dee faaw xarit bi tijji rek muy doog a dem nee na muy sonné di sonné insisté xarit bi tiit ci ay nelaw rek jóg ñëw tijji nee na bi xarit bi tijjee rek après ñu dugg ñoom ñaar rek ñu gis affaire bi nee na xarit bi ne laay ay yow mi boo ma yeewul woon tey sama kër gi dina tàkk nee na loolu aussi mu seetlu ko nee na nag mu tiit ci boppam mu ne man mi am na lu anormal lu nekk ci man parce que nit koo xam ne boo xalaatee nit li lay yëkkati di la yóbbu këram doo ko tey te soo demee da nga koy fekk mu nekk en danger boo xamante ne yow boo yéexoon tuuti rek nit ki dafa mun na faa jaaree faatu nee na nag ba tax na mu dem ba ragal nee na ba tax na léegi su toogee di xalaat lu doy waar rek nee na day fëgg boppam pour bëgg loolu bañ a réaliser wu wala pour bëgg loolu bañ a am nee na bu xel mi commencé di togg lu négatif rek nee na day gaawantu jël bopp bi di loxoom di fëgg boppam pour loolu bañ a am ma ne ko mayug yàlla am na di bien sûr nee na beneen bi aussi xalaatam du ko nax comme ni mu xalaat dara ne lii nii rek lay demee nee na bu ko toppee ba ci biir ni mu ko xalaatee exactement noonu lay demee nee na nag mu ragal ci boppam
nee na beneen bi aussi xamul mbiru seytaane la xamul mayu suñu boroom la. nee na suy ànd ak yow mu commencé sentir que ne yow mi amoo xol bu rafet ci moom nee na day suwaat da koy gént dañ ko koy won nii ci gént ne ko kii ngay àndal bàyyi ko amul intention yu baax ci yow te nee na bu ko géntee moom du ko bëgg a gëm mais nee na bu demee ba ci biir aussi la mu géntoon day nekk loo xamante ne da ciy daal di teg bëtam. nee na yooyu nag dem ba moom ci boppam muy posé wu question est-ce que moom nit ku normal la wala déet. nee na benn bis mu tëdd gént ñetti tàntaam yóbbu ko ci sëriñ di ko liggéey. nee na bi ko ñetti tàntaam yi yóbbee ci sëriñ di ko liggéey nee na mi ngi tëdd di gént affaire bi de nee na sëriñ bi ne ñetti tàntaam yooyu nee na ñetti tàntaam yooyu nag ci côté yaayam la. nee na sëriñ bi ne leen ki ngeen di liggéey nii nan la tudd nee na laataa sëriñ bi di leen laaj ki ngeen di liggéey nii nan la sant la leen sëriñ bi laaj. nee na fekk na kenn ci ñoom jóg na téléphone am sonné mu jóg di wuyu. nee na après ñaar ñu toog ci wetu sëriñ bi ne leen xale bu jigéen bi ngeen di liggéey nan la sant. nee na ñaari tante yi daan ne ñun de fàtte nañu nu mu sant nee na ci gént gi de ba tey nee na beneen tante bi jógoon di wuyu téléphone daal di gestu sëriñ bi ne ko nangam la sant. nee na naka la tante bi wax santam ci gént gi rek nee na mbokku internet di mu tiit ci ay nelaw mu yeewu. nee na bi mu yeewoo aussi bëggu ko woon a gëm waaye moom seetlu na ci boppam daal lu mu xalaat wala lu mu gént rek day am. nee na mu tëdd benn guddi après gént gi mu bàyyi mu sedd nee na mu tëdd benn guddi mu gént xaj màttu ko. nee na xaj bi màttu ko ba weenam bi mel ni lu bët nee na ci weenu gauche bi la ko xaj bi màtt. nee na bi mu tiitee ci ay nelaw mu jóg toog di def ay prière naan retourne à l'envoyeur maanaam di ko ñaan nee na mi ngi nekk ci ay nelaw mu ñaan nee na bi mu yeewoo ba bër set bi mu yeewoo bi mu xoolee weenu gauche am bi nee na dafa gis weenu gauche bi am ñetti matt yu xóot comme ni ko xaj bi màttee ci gént gi. nee na mbokku internet di ba pare affaire bi ànd ak douleur bu méttee métti nee na muy def ay prière di def ay prière ba douleur bi daal di wàññeeku. nee na bi mu defee ay prière ba douleur bi wàññeeku nee na mbokku internet di mu toogaat 1 an après loolu nee na mu géntaat xaj bi màttaat ko. nee na bi mu toogaatee 1 an après gént bi xaj bi màttaat ko ci gént gi nee na waaye cette fois-ci bi ko xaj bi di màtt ci gént gi xaj bi da koo màtt mu rëkk xaj bi ci gént gi. nee na bi mu rëkkee xaj bi ci gént gi xaj bi soppaliku magam bu jigéen ci gént gi. mais nee na magam bu jigéen boobu moo ko yar bi mu nekkee xale magam bu jigéen bi moo ko jëloon këram yóbbu ko yar ko. mais nee na xaj bi magam bu jigéen la soppaliku waaye moom bi muy woo xaj bi wooweewu ko turu magam bu jigéen bi xaj bi soppaliku. nee na beneen tàntaam ci tàntaam yi demoon di ko liggéey kenn ci ñoom la woowee turu xaj bi. mais nee na n'empêche que xaj bi turu magam bu jigéen la soppaliku mais bi muy woo ndaw si turu tàntaam bi la ko woowee. dina mu daal ne ko diw yow yaa may màtt daaw ba ren daaw yaa ma màttoon ren tamit nga ñëwaat pour jekkali ma. nee na bi mu waxee loolu nag mu tiit ci ay nelaw. nee na mbokku internet di lu bizarre dal ko mu yeewu mu fàtte turu tànta ji ci saasi. li ko jaaxal ba jaaxal ko nag bi mu rëkkee xaj bi jëmm magam bu jigéen la soppaliku mais bi muy woo xaj bi turu beneen tàntaam la ko woowee. nee na mu yeewu fàtte turu tànta bi ci saasi. nee na mu xalaat mu ne waa man sama gént gi sama xaj bi ma màttee bi ma ko dóoree moom sama jëmmu mag la indi waaye wooweewu ma ko sama mag bi turu sama tànta diw laa koy mais xamatuma tur bi. nee na mu xalaat xamul tur bi. nee na mujj gi mu daal di ñaan def ay prière bàyyiwaat noonu mu sedd mbokku internet yi. nee na nag loolu yëpp nekk ci dundam ragal loo ko moom en personne moom yaa quelque chose boo xam ne xamu ko. nee na beneen bi aussi mu nekkoon nit koo xamante ne dafa bëri ay copain nee na lu taxoon mu bëri ay copain parce que moom xejul ci ay caaxaan suy génn ak yow nga def benn fët bu ndaw da lay bàyyi. nee na su la bàyyee soo ko bàyyiwul nga koy topp di ko topp nee na dina nangu génnaat ak yow mais nee na après da lay sonal bi mooy du la jox cër bam la joxoon maanaam day découragé ci yow. nee na nag loolu jaaxaloon ko mu ne est-ce que du lu mu ragaloon destin wu yaayam bi tax na bu ko nit defee fët bu ndaw rek daf la doon daal di bàyyi. nee na ba tax na daal am na pas mal de copains génn na ak ay copains yu bëree bëri ndax
fët bu tuuti rek boo ko defaan daf lay daal di bàyyi nee na mbokku internet di yaay ji nag jamono yooyu sonaloon ko ci sëyal nee na nit ñi bëri dañ doon ñëw di ko kalaameeg yaay ji naan ko yow sa doom ji lan moo tax nanguwula sëy nee na yaay ji naan ko kii kat man mënuma si dara mooy sëy su ma waxee na sëy dafay daal di bañ nee na mbokku internet yi te ba pare mi ngi am ay copain wam yàlla may ko ñetti magasin wam mi ngi liggéey ba pare xees pecc xonk coy rafet am karaw sew mais nee na mbokku internet di góor ñu bëri aussi topp ko nee na dafa demoon ci dundam laataa mu doon am jëkkëram ji ma leen expliqué ci première partie bi dafa demoon ci dundam ba moom dafa ne woon est-ce que du def ay loksu bu defee ay loksu mu changé style ndax góor ñi bàyyi topp yiñ koy topp ndax ni mu rafetee woon nee na li ko gën a defloo ay loksu benn jour dafa ànd ak benn copinam nee na ñuy dox nii muy dem ci magasin wam bi nee na bi muy dem ci magasin wam bi rek benn borom oto seen ko ci tali bi nee na borom oto bi di ko xool ba mbëkk benn borom oto bi mu mbëkkee beneen borom oto nee na nag accident bi am foofu embouteillage daal di fay am ñëpp naan borom oto bi maa xallaa mu topp xale bu jigéen bi di ko xool ba mbëkk moroomu otoom nee na nag ni coow li bëree woon mu daal ne ki mu àndal man de dama bëgg a def ay loksu ma xaw a nduru góor tuuti comme ça su ma nduroo góor tuuti dina wàññi attirance bi nga xamante ne moom la góor ñi di am ci man xoole kii xool ma nii ba dem mbëkk beneen oto nee na mbokku internet di mu def loksu mais nee na loksu yi njëriñul dara dafa mel ni loksu yi dafa gën a tax góor ñi di ko gis di créer embouteillage wala di ko xool mbokku internet di nee na loolu aussi dund na ko laataa mu doon marié ak jëkkëram ji nga xamante ne bi ñu demee ba desul lu dul def mariage église ci la jëkkër ji ñëwee Sénégal rek daal di soppeeku mbokku internet di xaaral ma guuxaat ci tuuti café ci yàlla nee na léegi day ñëw ci histoire jëkkër ji nee na bi nga xamee ne wax na leen lii lépp nekk dund na ko am na pas mal de copains aussi nee na copains yi mu bàyyanteel bëri na parce que moom dafa ragaloon déception ndax du yaayam dund ci ay sëy yu bëri loolu la doon bañ ba buy génn ak yow boo defee fët bu ndaw dootul amati ci yow confiance waaye nee na yàlla dogal mu bëgganteeg benn doomu mbër bu siiw fii ci Sénégal mais ancien gloire la ci ancien gloire yi la mu bëgganteeg doomam mais nee na doomu mbër boobu mu bëgganteeloon jabaru mbër bi jurul doom ji keneen moo jur doom ji maanaam mbër bi jabaram bi muy sëyal jurul kooku dafa am kooku feneen nee na yàlla def nag moom ak doom bu ancien gloire boobu noonu ñu bëggante torop bëggante bu neex sax nee na ba yaayam sax commencé di wax comme moom ku mu génnal tuuti bàyyi la waaye yàlla moom nattu na kii rek la bëgg xëy na dina nangoo sëyeeg kii nee na ñoom ñaar ñu bëggante mais le problème en est que moom ak doomu mbër boobu noonu moom moo magee woon doomu mbër bi 4 ans moo ko magee woon 4 ans nee na 4 ans yi mu magee doomu mbër bi nag taxoon na mbër bi en personne dafa ne doomam bi kii doo ko takk parce que moo la mag yaayu xale bu góor bi aussi ne ko kii doo ko takk parce que moo la mag mais nee na moom ak waa ji dañoo bëggante malgré nag moom moo magee waa ji 4 ans nee na mbokku internet di ñëpp dañoo demoon mujj gi ba xamee ko doomu mbër bi nee na dem na sax ba suñ koy woo dañ koy dàkkanteleeg turu doomu mbër boobu mu doon génnal parce que ñëpp a leen xamoon ndax nee na ñoom ñaar seen bëggante dañoo demoon ba associé ubbi seen benn bar resto di ko gérer ndoo ensemble ñoom ñaar malgré moom xale bu jigéen bi mi ngi yoroon ay prêt-à-porter wam ak ay magasin wam di jaay mais moom ak doomu mbër bi aussi demoon nañu ba associé ubbi seen bar resto ñu koy gérer di ko jaayandoo ensemble nga ne ba tax na nit ñi buñ ko fekkaan ca bar resto ba sax dañ ko daan woowee turu waa ji dañ koy woo teg ci turu waa ji parce que ñoom ñaar la ñu xamee ci bëggante aussi nee na yàlla def ci biir li muy génn ak doomu mbër bi ba ñu war a préparer seen mariage ci la xamanteeg ki nga xamante ne moo ko takk tey mais ki ko takk tey yàgg na koo gis waaye moom bàyyiwul woon waa ji xel mais waa ji ndeke yàggoon na koo bàyyi xel te waa ji aussi doon na ko gis muy ànd ak doomu mbër bi ñuy dem di ubbi ji seen bar resto boobu di ko gérer waa ji di ko bàyyi xel mais moom bàyyiwul waa ji xel nee na ba benn bis
muy dem di ubbi ji magasin wam mu romb waa ji nee na waa ji ko takkoon policier la woon nee na mu romb waa ji jàpp benn chauffeur bi waa ji jàppee benn chauffeur nee na yàlla xiir ko rek mu daal di tooñ waa ji ne ko ay yow baal ko nee na waa ji daan ne ko waa baal naa ko ndax yow nee na jamono di dox ba benn bis waa ji gisanteeg yaayam waa ji gis ko bi ko waa ji gisee mais nee na jour bi ko waa ji di gisaat di gisanteeg yaayam dafa fekk moom encore ak doomu mbër bi ñu ngi toog parce que nee na moom ak doomu mbër bi moom dañu bëggante ba àddina teg seen bët nee na bi ñu toogee mu kottu copain wam bi kottu ko nee na waa ji daan ne yaayam kii kan la nee na yaayam daan ne waa ji kii sama doom la nee na waa ji ne ko laay kii yàgg naa kaa gis ndekete sa doom la te nee na ndekete yoo waa ji ak yaayam ay mbokk lañu nee na waa ji daan ne yaayam kii de xaw ma woon ne sa doom la waaye comme sa doom la am naa jabar sama jabar a ngi nii nee na yaayam daa di ne waa ji kii de gis nga copain wam bii mu toogal nii kottu ko kii rek la bëgg kii de boo waxee ba mu bàyyi kii ba sëy ak yow ma xam ne jàmbaar nga nee na waa ji ne ko daan ne yaayam moo kii sama jabar la nee na mbokku internaute yi moom ak waa ji nag taxul ñu am relation nee na mbokku internaute yi même pas une semaine bi ko waa ji waxee yaayam naan kii sama jabar la waa ji visa wam génn waa ji dem tukki nee na mbokku internaute yi ndekete waa ji dañ ne ko woon bala ngaa tukki di nga xamanteeg xale bu jigéen bu sew te xees soo xamanteeg moom rek du yàgg dara sa visa génn nee na nag bi nga xamee ne waa ji la ko sëriñam bi waxoon dëgg la naka la ko waa ji gis même pas une semaine waa ji visa am génn waa ji tukki nee na bi waa ji tukkee nee na yàlla def moom après fàtte na mbiru waa ji ndax moom bàyyiwu ko xel mu ngi focus ci ki nga xamante ne moo di doomu mbër bi muy génnal nee na mook doomu mbër bi nag demoon nañu ba entamé pour marier waaye wax dëgg fa yàlla parents yi waa ji ñoo bañ maanaam mbër bi en personne ancien gloire bi en personne moo bañ ne ko kii moo la mag yaay ji aussi ne ko kii moo la mag moo tax sëy bi amul nee na mbokku internaute yi moom it benn instant sooy dégg loolu mu découragé daa di bàyyi waa ji mais nee na taxul waa ji bàyyi ko ndax nee na copain wam boobu tamit da koo bëggoon ndeysaan doomu mbër bi daf ko bëggoon gëmewu ko nee na ba yaayu waa ji naan waa ji li ma gën a déranger mooy ni nga bëggee xale bu jigéen bi parce que nee na waa ji moom moo magee waa ji 4 ans mais waa ji daf ko bëggoon amul woon ci moom sago ba parent wu waa ji naan waa ji yow li ñu gën a déranger mooy kii moo la magee 4 ans mais da nga ko bëgg mbëggeel boo xam ne inconditionnel maanaam ni nga ko bëggee daal dafa jéggi dayoo nee na moom it mu bàyyi waa ji mais franchement waa ji bàyyi ko di ko topp mais moom booba pare na ci nee na yàlla def benn bis benn cousinam da doon liggéey jànk seen kër nee na waa ji nekkoon policier bi te di mbokk yaayam gis ko une semaine après dem tukki nee na waa ji woo ko nee na bi ko waa ji woowee téléphone nee na mu jàndi waa ji nee na bi mu ko jàndee nee na cousine bi ne ko diw li nga def nii baaxul de góor même soo ko bëggul bul ko jàndi parce que yow ëllëg xamoo kuy doon sa jëkkër te àddina dafa gudd tànk nee na cousine bi yedd ko ba mu d'accord nee na mu daal di wax d'accord nee na après loolu waa ji toogaat ba mu yàgg waa ji woo ko mais ci intermédiaire beneen frère am nee na frère bi wax ak moom ba pare daan ne ko am paas la sa xuloo waale nee na comme cousine bi yeddoon na ko ni ko nit même boo ko bëggul bu ko jàndi moo tax bi ko frère bi ne am ma paas la sa xuloo waale xam na ne waa ji la mais waxul dara mu suivre conseil yu cousine bi nee na frère bi paas ko waa ji nee na waa ji ne ko allo sama xuloo waale non foofu reenaa ba soon ndaw si nee na ma waa ji waxam dafa yéex comme yow Fatou ma ne ko waa d'accord kon sama wax daa yéex merci beaucoup reenaa ba sonn nee na waa ji woo ko ne ko waa kii du sama xuloo waale nee na après nag moom it mu wax ak waa ji normal vu que cousine bi daf ko conseillé woon nee na waa ji ne ko man de jabar laa bëgg nee na mu ne waa ji waa baax na nee na boobu mi ngi topp conseil yu cousine bi nee na depuis ce jour là nag mook waa ji ñu commencé di déggante appel di waxtaan donte jëlagul benn décision ci waa ji mais bëggatu koo jànde comme ni ko cousine bi conseillé woon en plus aussi digganteem ak doomu mbër bi daanaka jeex na vu que ay parents wam nanguwuñu sëy bi nee na mbokku internet yi muy waxtaan ak waa ji di waxtaan ak waa ji ba waa ji am 2 ans
nee na waa ji nag commencé jàpp confiance di ko wax ay waxi sëy nee na mu naan waaw mais ba tey xol bi toju ci nee na mu ne waa ji mais su fekkee da ngay ñëw Sénégal uniquement pour man jaru ko bàyyil ba nga mën a ñëw nga xam ne booy ñëw sa ñëw bopp ngay ñëw mais bul ñëw Sénégal uniquement pour man nee na waa ji ne ko waa baax na nee na ci biir li mu waxtaan ak waa ji loolu ñu dawal quelques jours ñu dugg ci mois de décembre nee na muy dégganteeg waa ji ba presque ñuy waaj a dugg ci fin d'année bi nee na waa ji jékki-jékki rek déggatul waa ji maanaam déggul waa ji le 30 dégg ko le 31 dégg ko le 1er ba le 2 déggul waa ji nee na après waa ji xëyaat woo ko nee na mu laaj waa ji ne ko yow lan moo tax nga jékki-jékki rek woowatoo ma dégguma la déggaatuma la surtout ay feet am nga ajuma ba feet yi paase nga may doog a woo nee na waa ji ne ko non parce que damaa commencé di dégg ay coow yu bëri ci yow comme te maa ngi dégg ay coow yu bëri ci yow ma ne woon naa bàyyi nee na mu ne waa ji ah bon nee na waa ji ne waa nee na mu ne waa ji ah comme yow genre góor nga boo xam ne da ngay bëgg nit di dégg ay waxi nit ba di ko bëgg a bàyyi kon donc man xam naa nu may def nee na waa ji mu coupé nee na waa ji woowaat ko ne ko yow lan nga bëgg a wax ci xam naa lu may def nee na mu ne ko déet vu que da ngay dégg ay rumeur kay kon jaratu ko nee na nag bi mu waxee loolu après waa ji di ko woowaat mu bañ a jël nee na waa ji tiit nag xam naa bëgg koo bàyyi mais da doon jéem a teg xel nee na après waa ji daal di yónni ndijaayam ak jabaru ndijaayam nee na du ko fàtte mukk jour boobu mi ngi ko fekk ci benn magasin wam bi mu dem ubbi di jaay nee na magasin boobu ñu ko loué woon dafa amoon néeg ak salle de bain nee na bi nga xamee ne jabaru ndijaayu waaji ak ndijaayu waaji ñëw nañu foofu la leen recevoir ñu toog di waxtaan nee na ñooñu ñëw ni ko diw wax nañu ne danga koo bëgg a bàyyi xam nga nee na ñooñu ñëw uniquement pour arranger seen diggante nee na ñooñu di arranger ba mu yàgg ñooñu woo waaji ne ko ñoo ngi nii toog ak diw wooteel ngeen waxtaan seytaane jeex nee na waaji woote xam nga ndijaayu waaji ak jabaram ñu di ko yedd nee na mu xam ne vu que waaji yónni na ay kilifa ñu ñëw di arranger seen diggante mu ne kon garaawul na wàcc nee na bi mu wàccee ñooñu dem ñibbi bi ñooñu ñibbee nee na waaji woo ko nee na waaji woo ko ni ko dafa am lu ma la bëgg a wax loo xam ne bëgguma nga déggandeem ko nee na mu ne waaji lan la nee na waaji ne ko dafa amoon ay at ci ginnaaw dafa am benn femme bu ma doon génnal waaye femme bi laajte naa ñu ne ma sa cousine la yéen ñaar ay cousine direct ngeen nee na waaji wax ko tur bi nee na mu ne ah bon nee na mu ne waa nee na mu ne ko waaye bàyyante nañu bu yàgg vu que nag dama laa bëgg a takk damay bañ nga déggandeem ko nga ne dama génn ak sa cousine bàyyi ko après ñëw di la takk nee na mu ne waaji ah bu dee loolu yàgg na kay amul problème nee na waaye bi ko waaji waxee loolu mu waaji coupé nee na mu toog réfléchir mu ne man vu que ragal a sëy ndax destin bi dal sama yaay laay bañ mu dal ma ba maa ngi nii am naa presque 30 ans aw ma jëkkër te bëgguma dugg ci sëy di ci génnaat comme sama cousine bi da doon génn ak diw dinaa dem laaj sama cousine bi ndax diw yan comportement ak yan comportement la diw yor su fekkee sama cousine bi wax na ma ci moom comportement yu baax ma sëy ak moom bu fekkee sama cousine bi waxuma ci moom comportement yu baax ma daa di bañ a sëy ak moom mbokku internet di ma ne ko ca cey nee na mu jàpp bis dem ci cousine bi nee na bi mu demee ci cousine bi mu nuyu ko ñu jàmm sant te nee na ndeysaan cousine am boobu cousine am bu ko bëggoon la faa ko da koo mës a bëgg cousine am boobu nee na mu dem fa mu nuyante cousine bi di waxtaan ak moom ba mu yàgg nee na mu ne cousine bi waa yow dangaa xam diw te léegi mu nekk bitim réew nee na cousine bi ne ko ah diw waaw xam naa ko kay nee na mu ne ko yéen ñaar da ngeen doon génn nee na cousine bi ne ko waaw dañ doon génn mais yàgg na de nee na mu ne cousine bi ah mu ne waa nee na mu ne cousine bi lu tax ngeen bàyyante nee na rek cousine bi jooy nee na mu ne cousine bi ah déet bul jooy wax ma rek lu tax ngeen bàyyante nee na cousine bi ne ko kii de man ak moom dañ doon génn bu neex waaye jigéen moo tax mu bàyyi ma nee na mu ne cousine bi jigéen nee na cousine bi ne ko billaay yow jigéen a tax mu bàyyi ma nee na mu ne cousine bi nan la jigéen taxee mu bàyyi la nee na cousine bi ne ko waaw dafa jékki-jékki woowatuma seetuma
su ma koy woo du jël su ma insisté ba mu jël su ma ko ne waa yow lu xew mu ne ma liggéey bi moo ma tënk affaire yooyu nee na mu ne cousine bi nee na cousine bi ne ko waaye nu ma def ba xam ne jigéen a tax mu bàyyi ma benn bis dama kaa woo ba sonn jëlul ma message ko mu tontu ma ne ma damay jàpp damay liggéey nee na cousine bi nee na ko ci laa jëlee oto ma ne kii faaw ma xam lan moo tax mu jékki-jékki zappe ma nii cousine bi nee ko ma dem ba egg këram ma ñëw rek ma bettu ko ak jigéen ndekete yow booba dafa am beneen copine looloo tax mu daal di may bàyyi nee na mu daal di ne cousine bi laay kon kii workat la nee na cousine bi jooy ne ko billaay te jamono yooyu man ak moom ñu ngi génn bu neex nee na te dëgg la cousine bi ni mu ko waxee moom it tamit moom bi muy dugg ci waa ji moom ak doomu mbër bi nee na génn bu neex bo nee na imagine ngay génn ak nit ngeen dem ba associé defar seen bar resto di ci jaay ba nit ñi xamee leen ba di leen woowee di leen dàkkantale nee na xam nga génn boobu neex na nee na cousine mu comprendre cousine bi mu ne cousine bi ne ko soo gisee bàyyi bi metti parce que man ak moom génn bu neex lañ doon génn mu dem bàyyi ma ndax jigéen nee na mu daan ne laay kii workat la nee na moom it mu noppi waxul dara mu daan ne kii de du ma sëy ak moom kii workat la ni mu waree sama cousine bii nii noonu la may waree nee na après mu décidé bàyyi waa ji nee na waa ji woo ko ni ko diw lan la nee na mu ne ko yow dëgg la avoué nga ma ne da nga doon génn ak sama cousine bi mais ndekete da nga koo wor ndax beneen jigéen nee na waa ji ne ko billaahi sa cousine bi li mu wax du dëgg maa ngi moom dañoo génn ba génn bi war a jeex mu jeex nee na waa ji topp ko di ko baab dimbali ma ngir yàlla sa cousine bi waxul dëgg waruma ko génn bee waroon a yem fii yem fa nee na waa ji daal sonn ci nee na moom tamit mu ne garaawul après tout xëy na tamit li mu wax dëgg la digganteem ak sama cousine bi dafa war a jeex kon donc naa nangu ma daal di sëy ak waa ji nee na boo ko internet yi bu mu njëkkee ñëw mu ne yaayam nangu na pour sëy ak waa ji nee na yaayam gëmewu ko ndax tellement que yaay ji daf ko yàgg a topp diw sëyal bëgg a nekk fii femme d'affaires sëyal nee na ba yaayam dafa demoon ba découragé ci moom dafa ne bëggul sëy nee na nag bi ko waa ji baabee ba mu nangu pour décider sëy ak waa ji nee na mbokku internet di cousine bi mere ko cousine bi wër ci famille bi yëpp daan ne waaw diw dafa ñëwoon sama kër di ma kokkali ba mu xamee ne dafa bëgg a sëy ak diw lan moo tax muy ñëw di ma kokkali di ma laaj lan laa sekk ak diw ba bàyyanteeg moom ma expliqué ko li ma diw def ba ma bàyyanteeg moom ndekete boobu sëy ak diw moo ko taxoon a jóg mu dem di ma kokkali nee na cousine bi jaxase ko famille bi yëpp daal nee na famille bi naan ko yow diw nee na da nga koo ñëwoon pour kokkali ko vu que xam nga ne faram bu ko bàyyi yow la bëgg a takk affaire yooyu nee na mbokku internet di mu waatal leen lu gën a aay mu ne xëy na sëy bi lu ko yàlla tudd la waaye demul woon pour kokkali cousine bi dafa demoon pour xam jikkoy waa ji ndax moom destin wu yaayam bi da koo tiitaloon léegi cousine bi mu ko waxee ne waa ji daf koo bàyyi ndax jigéen nee na bàyyi woon na waa ji de ba woon na waa ji mais nee na waajee ñëw sukk ci ay tànkam saraxu ko ne ko loolu yëpp cousine bi waxul dëgg en plus erreur la nee na ba tax na daal mu daal di dugg ci sëy bi nee na daal mu seetlu tamit nit la koo xam ne lu mu def rek nit jëlee ko beneen sens te nee na narul woon a sëy ak waa ji gëmoon na cousine bi mais lu ko waa ji baab ba mu nangu aussi xamul lan la ba tax mu gëm ne sëyam ak waa ji lu yàlla tudd dëggantaan la mbokku internet yi fii laa yemale waat deuxième partie bi ba suba incha allah su ma mënee dégluwaat troisième partie bi ma déglu ko sinon ñu jàll ci yeneen histoire parce que ndaw si histoire am bi dafa jaxasoo parce que moom ni mu ko raconté moo bëri ay jàdd donc da nga koy déglu petit à petit rek li nga ci capté nga raconté ko ba keroog histoire bi di jeex soo comprendre gul it nga jàll ci beneen histoire rek ba keroog histoire am bi di jeex mbokku internet yi ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax vu que ni mu waxee rek histoire am bi mun na cee bind livre donc dinaa leen ko defal petit à petit ba keroog histoire bi di jeex mbokku internet yi tey nag waa niveau 2 laay nuyu ku ci mel ni Rangi ak Ndiasse Diop maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax ziyaar équipe technique bu Thiès Info yëpp la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café